kan lañu wax carte kan lañu wax merci police yeen lay waxe jour bu Ousmane Sonko di mars ndax suñu procès bu ko kenté baye len ko mu mars ngir yalla ak yoonenté bi ndax ñu mëna procès ci jam ak salam et do wax merci wa police ak wa gendarmerie nak nak do hein ngeen fi police ak gendarmerie ñun fi lañ leen wax yalla ñu yalla may ak jëkëru gendarme wala ay jëkëru police la bip la bip wa gendarmerie bu faté wa gendarmerie la bip jere ngeen def yalla ñu may ay gor yu melni yeen yeen ken amul sen morom hein la bip yeen ken amul sen fay yeen yeen ar jigeen ñi ci rew mi tara xolo leen ñu yalla ñu yalla may ay jëkkeer yu melni yeen amul leen jëkkeeru police wala gendarme ngeen may ma hein amul leen ba bip lay sey bip yow bip ngay sey ma gendarmerie lay sey ciowli jeex kala ñu sey gendarmerie wala police way xalé jigeen yi wutu leen jëkkeeru gendarme wala jëkkeeru police bu ngeen amul lool amul leen